Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ànd ak ñun ci groupe whatsapp Baol Média tey nag dikke nañ leen waxtaan du waxtaan nag yi ñu fi daan indi ci actualité waaye lii nag actualité la boo xam ne romboon na jamono yële mu nekk lu yéeme xew fii ci Touba ci yoonu daaru maanaam yoonu daaru muxti bi fi ñuy wax Tanen mbir mi nag mi ngi nekk lu doy waar. ab soble la bu ñu xar ci biir ñu def ci ay ñamatoos kaaneeg poobar ak laaj ak yépp jël morso bu weex fas ko yaakaar naa yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan seen site Baol Média da ngeen ko gis ci biir wala ñu nekk ci groupe whatsapp bi ndax daañu ko ci dugal jël ay buum yu weex takk ko ci ak yu xonq jël ay puso jam ci jël benn morso mel ne lu koy ëmb mbir mi nag nekk mbir mu doy waar mu xew fii ci kër waajoo xam ne ab tukkikat la nekk ci bitim réew ñu ginnaawu ko ci ginnaawam jël soble bi jam ci puso yi mu nekk mbir mu doy waar nga xam ne jigéen ña nekk ca kër ga bañ ko gisee dañoo ragaloon lool tiit demoon nañ sax ba seenu fit rët ndax xam nañ ne lii mbirum buxaaba la moo xam ne mbir mu ñaaw la mbir mu yéeme la mbir mu doy waar la jamono jiñ toll nag dafa mel ne léegi gëm yàlla ak ragal ko day bëgg a jeex ci ñenn ñi ndax nit ñi léegi dem nañ ba lépp lu ñuy am rek jàpp nañ ne ak njabar moo leen koy may xam ngeen ne lii jëf ju ñaaw la yéen ñu koy seetaan yéen soble bii nga xam ne wax dëgg yàlla soble bu rëy la nga xam ne boo ko joxoon njaayeen yi mën nañ cee defar cu wala ñu def ci leneen ñu jël ko xar ko jël ay puso jam ci jël ak wëñ gu xonq ak gu weex takk ci jël itam am morso ëmb ko xam nga lii jëf ju ñaaw la leneen li ci gën a doy waar mooy bis biñ ko defee ak waxtu wiñ ko defee ak heure biñ ko defee nga xam ne dañoo bàyyi ba nit ñi tëdd ñu sànni ko ca biir kër ga mu nekk mbir mu doy waar waaye képp ku jàpp ne la nga mën a am njabar moo la koy may yaa ngi nax sa bopp képp ku jàpp ne itam li diw mi am njabar moo ko koy xañ yaa ngi nax sa bopp lillaay wa rasul nañu dellu ragal yàlla bàyyi xel suñu borom te xam ne moom rek moo fi nekk jamono jii nag ci réew mi moom ak njabar daa mel ne dafay dox lool ab sëriñ am na mooy kiy ñaan te yàlla rek tax waaye njabar nag mooy ki nga xam ne moo naan neex yàlla neexut yàlla lillaay wa rasul lii dama bëgg ngeen jàngatoo doo ko yéen ñi ci groupe whatsapp bi wala yéen ñi nga xam ne da ngeen jël audio bi siiwal ko ba mu gën a yaatu ak lii xew nii ñu xam ne jamono ji toll na foo xam ne tiit nag jot na kuy tukki bàyyi fi ak njabootam nga sànnil leen lii xam nga ne naroo jàmm te it togg gu neex taxul nga jël sa soble xar ko ca biir dugal ca lu la neex jël ay puso jam ko ca yaakaar naa yéen a ngi gis image bi jël ak wëñ gu xonq ak gu weex takk ci jëlaat itam morso bu weex fas ko ci mel ni kuy ëmb dara xam nga ne loolu jëf ju ñaaw la ñu ñaan rek ki ñu def jëf ji yal na ko suñu borom weer yal na ko suñu borom niit def na jëf ju ñaaw def na jëf ju doy waar joo xam ne nii kenn xamul noo ko mën a tudde te it ci dëkk bi nga xam ne dëkk bu mag la fii ci Touba mu xam ne boroomam dafa liggéeyal suñu boroom liggéeyal yonent bi ba am ngërëm am ndam yow nga nekk fi rek ne da ngay yàqal diw mi am na lii diw mi am na lee dama ko koy xañ yaakaar naa ki jëf-jëf ji audio bi wala vidéo bi dina àgg ba ci moom ba mu xam ne jëf na jëf ju ñaaw kon mbokk yi ñu ngi leen sant baax di leen gërëm comme niñ ko waxee rek tey moom andi wuñ leen am njàngat waaye dañ leen a indi rek ci loo xam ne gis nañ ko muy jëf ju ñaaw di kiimtaan du lu yéeme du loo xam ne nii jàpp ñu woon ne sax nit war na koo def morom ja ñu ngi leen sant baax di leen gërëm jërë ngeen jëf. Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer.